alhamdulillah barikalla tey de maa dikk yàgguma duma yàgg ci Facebook bi tey hopefully faaw nu ma leen di wax si loo xam ne foog naa ne lii daal war ngeen koo xam yéen it ngeen jàngee si ndax àdduna neexut te àdduna yombut man de tey fa xam lu xew si man tey fa xam lu xew loo xam ne first time dama foogoon ne oh no first time dama nekkoon very sad about it and then after ma find out ne wow ndekete maa war a sant yàlla about this instead so yéen ñi àdduna dara daf dee xew si ñun loo xam ne daf dee tax ñu feel bad and yéen ñi dang dee nekk si bad situation and then yeneen bad situation ñëw fekk la si just make the whole thing worse. So it's like that, right now maa ngi nekk si bad situation, like a kind of family problem situation. And then this job bara thing happened, which is guy dañ ñëw pour tey guy dañ ñëwoon pour defaral ma pay-as-you-go meter. Because soo dëkkee Europe di nga xam ne may wax nii like soo dëkkee Europe ak America, I don't know America, but soo dëkkee UK, let's just say UK, I don't know Europe. Soo dëkkee UK su fekkee ne danga amee gas ak courant pay-as-you-go pay monthly mooy ne dangay fay weer bu ne. Soo amee loolu noonu léegi soo nekkul di fay weer bu ne soo leen xamee le ay weer gars yi dañ di yónnee leeta soo fayut gars yi dañ dee yónnee nit pour ñu defal la caabi bi mooy dangay jël caabi bi nga dem jënd courant mbala nga dem jënd gaz soo ko jëndut doo xam so léegi dama xamee compagnie bu ma dee defal gaz ak courant some bill yoo xam ne fayu ma ko yee couple of months léegi bu ma jógee Africa ba léegi fayu ma leen ok I don't know why but it's not like I'm a butur pour fay leen de I was just trying to save money I don't know so many things happened I was just finding break I was like can't be bothered right now with this so ma nekk di wax ne naa leen call ma fay leen tey naa leen call ma fay leen suba and then I just never done it gars yi di ma yónnee letter ma stay away from the letters and everything and I was trying at the year maa ngi doon try di fay sama bills on time but this particular time I was just like can't be bothered with life so I was just jumping off a barrage and owning them okay so if gars yi léegi ñu yónnee nit pour nit ki ñëw gars yi yónnee ma letter ñu ne dañu yónnee nit pour nit ki ñëw defal ma caabi bi so waxuma leen dara ma ne find a barrage su ngeen ñëwee defal ma caabi bi who cares so léegi gars yi fëgg bunta bi tey xamoon naa ne bu ma gisee gars yi xam naa ne dañoo ñëw pour defal ma caabi bi because xam naa ne ñëw rek ñëw may war a fëgg bot dama ibbi nekku ne su ma neexoon bañ a ibbi su ma ne ibbiwutoon duñ ma defal caabi bot ma ibbi leen so bu ma ne ibbilee gars yi ñëw defal ma caabi bi léegi ma ko gars yi defaral ma ñu tëdd si cabinet bi nag ne God tey rek laay dee defaral nañ ma caabi ma laajte gars yi ndax su ngeen ma defaral caabi bi tamit xam naa suñ la defaral caabi bi danga leen dee fay ba léegi loo leen xamee it's not like dañ lay defaral caabi bi and then you have to just go and owning them that money no suñ la defaral caabi bi pour nga dem jënd courant ak gaz waaye soo jëndee ñoom dañ fay génnee lu leen xamee for example xam nga maa ngi leen amee £700 something like that léegi soo fayee soo jëndee caabi bi for exemple gars yi ñu ne every week ñoom dañ fay génnee £5 si lu ma leen xamee so xaw ma na I hope ne duñ génnee lu ëpp loolu so bu ma leen laajee gars yi wax loolu ma ne man de tey rek laay dee léegi ma ne leen ok léegi ma ne leen waaye léegi am naa gas cooker parce que maa ngi amoon electric cooker bu bon boobu noonu te I hate it ba pare also electric cooker dafa nekk so expensive so gas cooker bi démb rek laa ko xam démb xaw ma barki démb lañ ko fix can't remember I think it's démb yeah I think so gas cooker bi léegi fix nañ ko which is gonna make it cheaper because electric cooker bi dafa seer but then léegi buñ ko fixé so ma ne thank God léegi dina am less less bill to pay also na try ma wax aadi nga xam ne lu mun si baxal pompiteer pour defar mashed potato baxal pompiteer rek la mun te daf dee teg pompiteer yi 1 hour so naa waxa moom bu mu nekk def loolu noonu stuff like that and then what was I'm gonna say so léegi bu ma gars yi defaral caabi bi pour gaz ak électricité ma ne caabi bi dee dafa seer parce que caabi bi suñ ko defee ba pare di ma fayee ko £5 a week si caabi bi su ma demee caabi bi for exemple ma jënd £20 £30 si week bi mbaa loolu dina mut
ma ñëw toog suma lal bi nag téye suma phone bi nag di feel sad parce que kanam ma ne non Ami don't feel sad because man maa mel noonu su dara dee ma paree def feel sad rek dama dee fight su dul loolu rek xam nga que soo eewoo nga am bad day nii nga continuer di get sad daf dee continuer yee so ma ne early morning bi suba teeli yàlla bi 10 o'clock ñii ñëw fekk maa ngi waxoon damay ñëw dem shopping and stuff like that cause tey léttu ma awma léttu ba Friday ak Saturday la am léttu this week so ma ne xaaral ma ñëw déedéet Friday awma léttu waaye am naa liggéey foo leenale dafa am benn café bu ma suma benn léttukat xoop ma dem dimbale ko mooy jigéen Amérique bu ma doon léttu noonu jigéen américaine boobu dafa am café dafa ibbi café foofu noonu seen dëkk fookak so dafa bëgg ma dem liggéey foofu noonu on Friday si Christmas market bi gars yi dañ busy and then mu ne after mun na maa employ part time su ma bëggee something like that for a couple of days a week so foofu lay dem Friday and then may xam létt so léegi ma ne tey de dama war a dem shopping ba pare jéem a dox waaye weer mu ngi taw waaye at least ma exercise gëj naa exercise ma plan loolu yëpp xëy rek ñi ñëw fëgg ma ne what bu gaa yi nekkee defar caabi bi nag ma ñëw toog sama lal bi nag téye sama phone bi jom mi nag na hey man ngo suñ ma defaree caabi bi dafay seer de te man maa ngi noonu may jéem a dajale xaalis fu ma jëm ne maa ngi saat ba si kanam ma ne non doon bi saat bàyyi noonu rek yàlla baax na something dina ñëw loo xam ne maybe it's gonna like be better at least you're paying the debts ma ne ok ma ne may waxal sama bopp de ma ne look at it this way léegi ñu ngi lay defaral caabi mooy ne di nga leen fay by force parce que caabi bi soo toppatee gars yi dañ fay génnee £5 every week either you like it or no te bàyyi foo nga jënd gas every week or electricity su loo yàgg sa doom bi du ngi am courant so suñ fa defutoon caabi bi doo leen fay yaa ngi leen amee over 700 suñ fa defutoon caabi bi doo leen fay let's just be honest Amy léegi ñu ngi def caabi bi at least nga fay leen ma ne at least ma fay leen parce que bor moom de moo may xamee bor rek dama dee gën a stress bor daf ma dee stress I don't know why anyway so bu ma nekkee di xalaat loolu gars yi ne ma dañuy fay courant bi yëpp si néeg bi dañuy switch off everywhere ñu mun a fix lii nii may leen waa no problem gars yi switch off everything nekk di côté di fix ñoom ñaar la di fix ma toog di xaar ay lu mut ay 20 minutes yooyu noonu daal after gars yi xooma mu ñëw ñu ne ma ne sa electricity socket bii nii socket bu nekk si walkway bi nii sooy romb si corridor bi soo ubbee bunti saal ba nga defam yoon bu ndaw noonu nga romb soog a xam cabinet yeeg waañ beeg soo ubbee bunti néeg bi dafa am yoon bu ndaw bu tudd walkway foofu noonu ngay romb andeen nga soog a ñëw si saal beeg cabinet yeeg so gars yi seet ko xaaral ma ñëw woon leen ko sax after ma ñëw woon leen ko waaye lampe bi foofu leeru because maa ngi order lampe bi dafa yàqu benn bu tiim lifin boobu noonu so maa ngi ko order ñëwaan ko waaye dinaa leen ko woon di ngeen gi gars yi ñu ne ma socket bii nii may leen ñu ne ma daa danga ko dee use ma ne leen dama ko dee use de waaye bëriwul xanaa suñuy xuufa boor bii nii or something suñuy xuufa boor bi waaye hardly ever ñu use ko ñu ne ma kon de yoo xam nga saas parce que socket bii kenn ku mooy ku doon fix courant gi ma ne ko mu ne ma socket bii dafa very dangerous xaw ma ku ko fix kan la waaye ku ko fix dafa mel ni ida xamul lu muy def oo dafa mistake join fil yi nu mu ko war a joine te nu mel ni dafa dangerous mun naa électrocute nit xaw ma mën naa maas nit mu dees dafa plugué dara ma ne ko what mu ne waaw very dangerous it's unbelievable na yaa ngi dëkk si néeg bu amee ay xale nga ne yaa ngi amee ay xale ma ne ko waaw ñoom ñaar la mu ne ma pare nga dëkk si lii nii is very dangerous mu ne ma ne kan ban compagnie moo la jox flaat bi ma wax ko mu ne ma dinaa la bindal këyit nga jox ko compagnie bi compagnie bii nii dañ war a am war nga leen soo buggee mun nga leen a yóbbu suuleen nga suuleen si luñ la def nii parce que lii munoon naa rey ida yow o sa doom yi o anybody ku fa plug dara ma ne ko what mu ne waaw ma ne laa after si laa fàttaliku ne man plug boobu noonu sax duñ ko dee use lu bëri plug boobu est-ce que mës nañ ko use luñ fi dëkk yëpp suñuy xuufa sax dañ dee plug si cabinet bi wala ñu plug si salle bi wala plug si néegi faatu woo néegi aadi suñuy xuufa si yoon bi noonu sax plug bi soo ko plugee si cabinet bi wala si salle bi daf dee continuer mun a xuufa foofu te normally suñuy xuufa foofu noonu dañ dee njëkkee si salle bi because xuufa bi si salle bi laa ko dee denc si cupboard bi soo léegi suñuy xuufa mosoo time maa dee xuufa wala aadi faatu daf dee xuufa waaye bariwul léegi suñu xuufa dañ dee plug si saal bi ñu xuufa saal ba pare ñu xëcc buum bi rek ñu continuer xuufa si yoon bi loolu moo ñu dee dimbale ndeke ndeke suñ fa doon plug si yoon bi noonu ndekete konoon yàlla xam te nit deena or something
so after si la jël kayit boobu noonu sellotape bu yellow boobu noonu wax ne do not use mu def ko fa mu close socket boobu noonu mu nekk socket bi kenn mu ko use mu bindal ma letter bindal ma kayit sign ko ne naa ko jox compagnie bi wax leen ne very soon na gars yi defar socket boobu noonu replace ko ma ne ndeke ñi ngi ñëw di ma defaral lii may tiit di jooy ka jaaxle ka naan oh no again ndekete loolu noonu su ko ñi defarutoon konoon man lii mun naa fee dee wala nit munoon nañoo seet si ma sa yàlla traité ko plug fa dara mobile charger wala dara wala just nit plug fa dara rek because mu ngi si walkway bi nii charger ba plug baa ngi noonu si walkway bi ban jigéen la nit ku ñuul tubaab laaj nga ko lu mu bugg xaaral ma den dafa am ku ne si buntu bi loolu la soo loolu laa leen bëgg wax ne yàlla lu mu def moo xam lu tax mu def ko so yàlla lu mu def moo xam lu tax mu def ko mu ne lu mu bugg waaw fa xam kuy jaay vase taxaw leen vase bi lay jaay taxaw leen ndax vase bi xam na flower ba pubi ma fi maa ngi xamee fii xaalis 20 pounds baa ngi taxaw leen sorry I'm on the phone do you have it has the plant in it I brought the flowers with it, it's separate. Oh. So you have to I put carrier bags in the vase, because the high vase, and then just put the flowers inside it. Okay, and everything, because I thought everything was included. Do you have to pay? You can have it, you just have to put them in the vase. Yeah, I'll put it, yeah. That's fine. Do you want to come down and get it, or? I can come out, but then I'm on a call, but I can come out. I can come out here. Nene, because Nene doesn't have jacket on. Mun nga ma dimbale nga dem downstairs. Jël sa jacket mu ngi downstairs rek. Solo daal nga def rek. My daughter's coming. Okay. Sorry, my daughter's coming. Oh, my jacket's wet. Mu ngi okay, demal rek downstairs rek la, it's fine. Wala nga jël sama boss, but it's just downstairs, it's fine. Sorry, léegi xaaral ma woon leen lifin bu tax ma doon wax de waaye light amut. Hi, you cannot see nothing. Light bi fii leerul. Nene ana sa phone bi? Abal ma ko please. Nga defal ma toj light bi and then dama leen di woon fii nii. Nit ñi laa bëgg a woon ne nit ki li lu yàlla rek moo xam lu tax. Dema dina la ko jox dafa lay jox golden color vase bu mag bu am plan dégg nga. Am rose gold color. Gis ngeen ko. Fii nii la. Gis ngeen ko. Socket bii nii la. Gis nga lu mu fa bind danger. Gis ngeen danger bu mu fa def ba solo tape ko nii. Te lii dafa xuute ak liggéey bu mu doon def tey. Liggéey bu mu doon def tey mooy cupboard bii la xibbi woon di ma defal caabi ji. Xaaral ma puus ko ngeen gis. Caabi ji gi nga cupboard bii si buntu bi soo duggee buntu baa ngi nii. Buntu néeg baa ngi nii soo duggee. Nga ñëw fii nii dalli rang yi ak aadi lifinam bi ak suma leeta yi ma du xibbi you know. So si fii nii la ma doon defal caabi bii nii. Caabi bii nii mooy ne léegi soo xamul xaalis fii gis nga caabi buñ ko defee dañ fa def 10 pounds gas and electricity la fa gars yi day def ñu may la ko free parce que duñ la dee bugg a bàyyi si lëndëm gi 10 pounds boobu noonu nag léegi gis nga ko lu ci des lu mu use sax bëriwul de bu ko gars yi defaree depuis suba ba tey 9 pounds 9 pence and 9 pounds 96 pence mooy ne boobu ba tey 4 pence rek moo dem te man defar naa fi omelette ndékki and then du ndekki sa xañ boori ay benn waxtu genn wàll naa defar omelette waaw si gas bi su ko passé heater bi tam mu ngi on boobu ba tey you know so waaye lii rek la jëlagum 44 pence loolu baax na léegi bu ma defalee caabi bii loolu laa doon jooy naa lu tax ñu defal ma caabi bi ndekete hoo caabi buñ ko defutoon ma dee maa ngi fi xam lii moom Gambie laa ko bëgg a yónnee ay poste boo xam ne la Fatou yusatu ko soo néeg bi lii rek la saal bi bunti saal baa nekk na le sa ndeyjoor bunti cabinet baa nekk na le sama bos lii bunti waañ bi la and then bunti cabinet yi Fatou and then bunti cabinet yi aadi baa nekk na le mu ngi nii denja bii lii nga xam ne kuy xuufa mun nga koo use bii kuy xuufa mun nga koo use wala anything bunti néegi Fatou bii la ne lii ndekete moom lañ ma wax ne lii fay rayee ku ko fi plug ku ne
koneegu ko bu baax xamut lu muy def te nit mën na see plug mu maas la nga dee waaw te su gaa yi ñëwutoon tey hubbi fii di ma defaral lii duma ko xam ak suma doom yi te bu gaa yi ñëwee xees nag maa ngi tiitoon di mer di stress naan man de hey man ñii defaral nañ ma lii man de xam fu ma jëm fu mu ne nii man de man tey rek laay dee ndekete hoo loolu noonu lu baax si man la nit ko noonu tey man ak suma doom yi mën nañoo ne foofu noonu si néeg bi plug dara loolu noonu ñëw maas ñu mbala nit ñëw di lettu si plug dara wala suma doom bi xaritam ñëw fi fo si plug dara it could be anything loolu laa leen wax si ne rek àdduna yenn lu yàlla def mu xam lu tax mu ko dee def te su fekkoon ne tamit moo tax tappale baaxut man bu ma ko jàngee ne tappale baaxut ki nekku ne musuma tappale dañu ñeet nit lañ bu ma jàngee tappale baaxut si laa ko ba bu ma gaa yi yónnee lee ne man ñu ngi dinañ yónni nit su ma leen fay dinañ yónni nit mu def fi mita moo tax bu ma gisee nit ñi fëgg rek ma xam ne mita bi lañ ñëw waaye dama leen hubbil ñu ne ma Ami Jóob laay laajte su ma neexoon ma leen du Ami Jóob may leen maa ngi nii gaa yi ñëw defaral ma mita bi xamoon naa ne tamit suñ ma defaree mita ma leen di fay bor yi ndax bor yi fañ koy génnee si mita bi te su ma duxoon ku mu neex ma bugg a tappale rek ma lànk is it nice? Just put it there, I'm coming. Put it on the walkway, anam. Farm flower vase moo doon jënd de xaaral ma ñu woon leen ko. mu ngi ne sa planter. Ooh, flower vase baa ngi nii. Beautiful la. maa ko jënd pour suma bedroom bi di. xaw ma bedroom xaw ma living room waaye daal loolu tax ma jënd ko. so loolu la maa ngi leen di bàyyi daal so. loolu rek laa leen bëggoon a wax ne yàlla leen nii lu mu def moom moo xam lu tax mu def ko daf dee saad nag yéen nii su yàlla defee dara nga wala yàlla indi la natt o whatever nga naan oh my god mais ni comme ni ma filoon tey si suba foog ne sa àdduna tukki na fekk soo ko seetloo wala nga just go with the natt rek whatever the word is and be positive about it yàlla daf dee ñëw for exemple su ma lànkoon ne du ma fay ñi tey du ma leen hubbil bunt bi ñu may defal gaz caabi de soo damay continuer bañ a fay xam na Scottish yoo xam ne fii dañuy toog fi juróomi at duñ fay courant duñ fay ndox duñ nangu hubbil gars yi bunt bi saawu gars yi fëggee saawuñ leen yónnee te duñ ko hubbi dara su ma neexoon may noonu laa def saka single mother yu bëri fi noonu lañ di def saka Scottish nit ñi fi jógee ñoo dàq xameel seen nguur gi seen compagnie yi xaalis dan foreigner yi su ma neexoon ma ne noonu laay def toog suñ ma fëggee bañ leen a hubbil buñ ma defaral caabi ma toog bañ a fay parce que caabi bis damay nekk di top-up di jënd gaz ñàkk a fay gaz ñàkk a fay courant nee na di weer yi ma faytee ni gisoo si laa dajale tuuti xaalis noonu anyway but dafa rus lu ma di leen waxal lii de ñàkk a fay courant ak gaz ba gars yi ñëw di ma defal caabi bi but never mind rus lu boobu noonu it's just life I'm just a single mom I'm struggling so rusuma su ngeen ma si reexee xam naa lu tax may struggle su ma nekkoon di tëdd ak góor yi du ma struggle ñu may mayentu ay 100 pounds waaye defuma ko moo tax may struggle nekkuma di liggéey full time moo tax may struggle waaye rusuma si it's fine it's just life I don't care as long as man ak sama doom ñu yokkee but dama ñëw pour wax leen ne natt wala lu bon lu ne yéen soo ko seetloo daf di am lu baax si biiram so bu ma xamee ne maa ngi xamee gars yi bu ma gars yi ñëwee ne dañ may defaral lifin bi like I say su ma lànkoon bañ leen a hubbil bunt bi ndax ma continuer noonu rek di leen xamee bañ a fay nu ko doon tey du ma gis gars yi duñ discover danger lifin bu sookej boobu noonu nga xam ne mun na maa rey yàlla tere wala rey sama doom wala rey anybody parce que góor boobu dafa mer sax kayit bu ma jox a ngi nii mu ne naa ko jox compagnie bi wan leen ko kayit bii la ma jox dafa mer bind kayit bi nii ba sign ko anam mu ngi nii mu ne naa leen ko jox wax leen ne lifin bi dafa so dangerous ok and that they shouldn't do it gis nga safety lifin la tudd gis nga note bi safety note something like that ñu ne lifin mu ngi ko bind ba sign ko bind la what's wrong with the socket bind yëpp te loolu noonu su ma yàlla dimbale wutoon ba mu ñëw ba di ma defaral gaz ba xam nga caabi boobu du gis problème boobu nu ko nit di gisee nu ko nit di gisee moo tax yàlla natt bu mu def rek moo xam lu tax mu def ko waaw like I said dama doon saad ba bugg a dee ne ñii ñu ngi may defal caabi bi
tuubaa dinaa leen fay luñ ma xameel woo te caabi bi soo jëndu courant doo xam courant soo jëndu courant ak gaz bi doo ko xam caabi musoon naa ko xam sa beneen néegu ma dëkkoon bu yàgg benn bés taw bu rëy boo xam ne tëngaleen te sedde ma dugg ak sama doom bi ci taw bi di jëndi courant parce que time boobu gune yi dañ nekk xale bëgguma leen a bàyyi ba pare néeg baa ngi leen dem courant xam gaz bi jeex caabi ji jeex si guddi gi si ngoon gi moo war a ànd ak gune yi si lëndëm gee nga leen li di jëndi courant sa laa doxee bañ caabi ji le ba tey waaye léegi loolu du xàppu na te anyway léegi yàgg naa si dëkk bi du ma toogati di dat broke damay el di jënd a lot rek def fa like 50 pounds or something suy waaj a jeere ma defaat incha allah but it's really good bu ko gars yi defee suba ba léegi 4 pence oh my god it's really good anyway loolu laa leen bëggoon a maa ngay dem also soo amee gas cooker daf la dee dimbale so yéen ñi nga xam ne yéen a ngi amee electric cooker waaye mun ngeen a am gas cooker si néeg bi try leen ngi am gas cooker su fekkee nag mun leen a am gas cooker ko yeneen néeg yi aw doo mun a am gas cooker then there you go but su fekkee mun ngeen am gas cooker ngeen am gas cooker daf leen dee dimbale but try leen ngeen di fay seen bori bu leen mel ni nu ma tryoon di ko def nii de no try leen ngeen di fay seen billi rek bu leen mel ni man waaye su fekkee fay leen ko tamit su gaay ne dañ leen di ñëw indil caabi nangu leen gaay indil leen caabi suñ leen indilee caabi semaine bu ne ñu jël 5 pounds from sa bill bi si caabi bi nga fay ko moo gën parce que dëkk bi soo leen xamee dañ la di def bad credit history plus bor baaxul rek bor soo duxee gor bor soo ko xamee daf dee tax nga guilty doo seen mata company or not doo dee feel good sa bopp so bu leen xamee bor bi waaw su fekkee xamee ngeen ko tam bu leen daw pour fay ko ngeen am good evening maa ngay dem so bye thank you for watching